Asalaamualeykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax xayrul wara tv xam ñi nga woon ci téere bii di noorul yaqin di jàngale ci jaar-jaar seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam leçon tey mi nag mooy mujizaatuhu ay miracle mujizaat kéemaan yi ko yàlla jox nga xam dafa lottal képp ku mu doon dundal waaw nga xam ne kii yonent la bismillahi rahmani rahim iza ta'amala bu settantale al mutaamilu ko nangoo settantala mu settantal ma xaddanaa li ñu jiitaloon min jamii asri haza sayyid al karim ci rafetu li nga xam ne sang bu tedd bi bàyyi na ko fi ñu koy xoole loola wa hamidi siirihi ak jikkoom yu rafet ya wa baraati ilmihi xam-xamam ba nga xam ni moo raw xam-xam yépp wa rajahati aqlihi ak xelam mu rëy ma ëpp ñëpp xel wa ilmihi lewetam nga wa jumlati kamali ak matam nga wa jamii xisaalihi ak mboolem ay jikkoom yu rafet wa saahidi haalihi ñu xool situation ba mu doon dund ñu ak comportement bu baax ba mu yoroon wa sawaabi maqaali ak waxam ju jub xocc lam yem tarki seetante loolu du werante mukk fii sexati nubuwatihi kii ne yàlla ku yéen ak nubuwaam wér na wa sidqi daawatihi woote gi muy woote ne yàlla ku yéen mooy woote ci yoonu islam di gindi nit ñi dëgg la waqad kafa doy na haza lii xayru wahidin fi islaamihi ku dul kenn du ñaar bari nañ ci nam dugg ci islam wal imaani bi ak nam gëmee islam gëm sayidina muhammad alayhi salaam gëm yàlla ku mel ni ka abdullahi ibnu salaam fa innoo gis nga abdullahi ibnu salaam kilifa yahud la woon ak bari woon xam-xam xaala mu ne la ma xadime kër ba nga xam ne ñëw na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al madinatu madina jiituhu mu ñëw seet si ko li anzura ili pour ma xool ko wala mastabantu ba ma leerloo wajahoo jëmam artu laa xamee ne anna wajahoo jëmam kanamam gi laysa bi wajhi kazab lii kanamam gi nekkul kanamu kuy wax lu amul wa rawa solana muslim anna damaat damaat ngand la woon ku ñu wax damaat kilifa la woon la maa wafati kar ba nga xam ne ñëw na ali ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaala lahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ko innal hamda cant lillahi yàlla ko yelloo ndax ma dañu koy sant wa nastainuhu ñu sàkk ci moom dimbal man yahdillahu ko yàlla gindi fala mudilla lahu amul kenn ku ko mën a sànk wa man yudlil ku mu sànk fala haadi lahu amul kenn ku ko mën a gindi wa asadu maa ngi seedi na an laa ilaha illa allahu na amul benn buur ba ñu war a jàmm ko dul yàlla wax doo moom kese laa sarika lahu amul ku bokk ak moom nguur gi wa anna muhammadan may seedi na muhammad abduhu ndawam la wa rasuluhu jaamam la wa rasuluhu ndawam la moo ko yónni fa qaala lahu damaat ne ko aid ale baamtulaat ma kalimatika haulaay baat yi nga wax yi baamtul ma ko parce que faqat balax na baat yi nga wax ni feesal na xaamoosal baxar yi dictionnaire yi gën a ngande baat yi nga wax rek buñ ko doon sarxaadu jeex haati indil yadda ko sa loxo u bàyyi ak ma jaayante yow yonent bi alayhi salaam tàllal loxo mu tuub dugg ci islam moom damaat wala ma balax ba nga xam ne àgg na malika Nu'man ci buuru Oman malika Oman buuru Oman xabaar ñëw ci ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yad'uhu da koy woo ilal islam yi pour mu dugg ci islam xaala mu ne wallahi laqad dali ne moom de tegtal na ma ala hada nabi ci yonent bi al ummi bi nga xam ne jotu la jàng de anahu mooy moom laa yaamur du dégle bi dégg nga bi xayran lu baax illa kaana lu dul nekk na awwala axizin bihi di ki ko njëkk jëfandikoo lu mu dégle lu baax moo ciy jiitu wala in hadu tere an sarin lu bon illa kaana awwala taarikin lahu lu mu tere moo koy njëkk bàyyi d'abord wa annahu yaxlibu day gañe ay noonam fala yebtaru te du wane benn rëy wa yoxlamu ñu gañe ko fala yet jër du wane benn naqar wa yefi muy matal bil ahdi kolere wa nji su muy teewal al mawooda lépp lu mu déggee wa sadu maa ngi sa dina annahu nabiyun yonent la ne sa buuru Oman moo wax loolu
waxaala ku ñu wax ibnu rawaxa ne mais mu ne moom même law lam takkun fii ayatun mubayinatun la kaana manzaruhu yunbika bil xabari law lam takkun fii même bu nekkul woon ci yonent bi ayatun ay aaya bayinatun yi leer de alquran de mucjisa la kaana kon day nekk manzaruhu xool ko rek boo ko gisee rek comportement am kese yunbika moo lay solo bil xabari ni ko yonent la kayf lu tee waxad azhara allah parce que yàlla feeñal na ala yedi ci loxoom tasdiqan ngir dëggal li daawat yi pour wooteem bi minal mujisaat ay kéemaan maa loo xam laa yafi bihi mënu koo indi al addu lim boo ko doon lim du sotti fu aksarul anbiya yi ayatan mu ëpp li ci yonent yëpp ay kéemaan wa azharuhum burhanan gën leen a feeñ li preuve ne yàlla ko yónni mboolem dégg na na yonent yi wa sanaskuru laka danañu la tuddal fii hadal fasli ci buntu bi minal ayaati ay kéemaan maa loo xam taxarru bi aynu ko sa xol dina ci sedde wa yasdaadu bi dana ci dolle ko yaqinu ko sa kóolute goog nga am ci moom yonent mi ne yàlla ko yónni wa mimma rawaahu bokk na ci li nga xam ne solo na ko aljamul xafir mbooloo mu bëri min sahabati ci sahaba yi ridwanullahi alayhim wa asbatu daal koy saxal accordé ko almuhaddisuna solokatu addisi fii sihahim seen téere yi wér yi wa nabda min ha ñi ngi commencé bi azhariha ci bëcc gën a feeñ sa'nan ci mbir wa awdahiha gën jaa leer bayaanan ci fasaha waxu mooy lan alquran sharif alquran bu tedd bi wa ajjaasuhu ak miracle yi ci nekk bi awwaluha bi ci njëkk mooy xosnu taalifihi xool ni mu rafet rek niñ ko organiser harmonisation bi nga xam ne moom la alquran amee lépp jaar yoon ndekk benn rythme wa iltiamu kalimihi ak ànduk baat yi mu fasaxatu ak ni mu fasaxa leer ci bopp ñëpp wujuhu ijazihi ak anami tënkam day tënk lu gàtt mu nekk lu yaatu wa balaaxatu ak alxaariqatu mi nga amee balaaxa jotal goo xam ne alxaariqatu aadatal arab dafa romb surnaturel la dafa jege aaday arab wa zalika ànd parce que ñoom arab yi kaanu nekkoon nañ arbaba haza sadi ñoom moomoon mbir mi di côté fasaha ak wax ju jaar yoon wa forsanal kalaam ñoo doon jàmbaari wax xat xuso dañ leen a jagleel ñoom arab minal balaaxat ci wàllu balaaxa wal xikma ak xam-xamu sagesse bu am njariñ boo waxee rek bu wax ji daanoo rek ñëpp jariñu bi maa loo xam lam yu xassa bihi jagleel luñ ko xayruhum kudul ñoom arab yi kudul ñoom min umumi ci xeet yëpp wa oto dañ leen a jox min zarayati lisaani setaayu làmmiñ kudul arab sa làmmiñ dafa taq maa leen yoota loo xam ne joxuñu ko insaan benn doomu aadama min fasl xitaab wax ju tegu ci yoon maa yu qayidul albaab loo xam ne bi nga wax day tënk xel yi kenn dootu ñemee waxati jaalallahu lahum zalika taban yàlla defal leen ko nag ñoom arab mu nekk nature wa xel-xel yàlla bind leen ci loolu wa fihim nekk ci arab yi garizatun benn nature wa quwwatun ak force boo xam ne yaatoona minhu dañ koy indi bil ajib mu nekk lu yéeme alal badihati automatiquement bu ñuy wax duñ ko waajal te lépp bu ñu waxee mu jaar yoon wuyi du loolu bi ñu koy joxe ci place yi ila kulli sabab occasion buñ dem rek ak place buñ dem man fa wax ju jaar yoon wa yaxtu boonu ñuy xutba badihan ci oralu fil maqamaati ci place yi wa sadidil xat bi ak mbir yu am solo weer taji soona bi am ñuy rajasu di woy rajas bay na taani diggante jam wa dar bi ak gor bu ñuy xeex sax dañuy woy fa yam doxoon ñuy tagg wayax doxoon ñuy xaste seen nga lan te lépp yomb ci ñoom ngir seen làgg bu fasaha waye tawassaloona danañu mën a def intervention pour lijjanti dara ci seen wax waye tawassaloona dem ba ak am résultat ci seen wax waye yarfa'una ñuy yëkkati kuñ bëgg a yëkkati waye da'una ñuy suufeel waye yaatoona ñuy indi bi zalika ci loolu bi sihril xalaal wax ju doy waar joo xam ne kenn mënu ca teg baat waye tawwixoona min aswaafihim dañuy takk ci seeni jikko ajmala min sant la ali lu gën a rafet ay caqi wër su ngalam fa yàq doxoona ñuy mën nañoo fexe ba nax al albaaba xel yi ci seen intelligence ak seen wax ju neex seen wax ju wér wayu zaliloona ñuy tàggat ak si abu lépp lu compliqué wayu si boona ñuy dind al ihana même boo leen noonoo sax bu ñëwee wax ak yow da ngay daal di wàcc wuy hëy joona ak dimana
mën nañoo naatal sën fekk sën bu kii ñu wax ba sën bi naat waxin la arab dañu mën a wax wayu jarre oonal jabaana waa ji boqat dinañ la jox fit ci seen wax wayu sayiroona an naaqisa loo wàññeeku woon danañ ko mujj def kaamila mooy lu mat ci seen wax waye trokoona an nabiha dañ fekk waaju kawe woon di jaay ngand ñu bàyyi ko xabileen mooy ku suufe ñëpp jéppi ko ci seen wax alab lu mu bëgg a wax yàlla moo leen may loolu minhum amoon na ci ñu albadawi koo xam ci kaw ga la doon dund zo lafsil jasli baat yi muy wax baat yu ngàndee baat yi buñ ko doon peese dina diis te dina rëy wala xawleel fasl wax joo xam ne boo waxee rek ñëpp par nañ kenn dootu te yëkkateeti kàddu wal kalaamil faxmi wax ju am valeur wa tabail jawhari nature boo xam ne cosaan la noonu leen yàlla bindee wal manzail qawi ak bëgg-bëgg bu am doole lépp luñ bëgg alors buñ ko bëggee wax duñ ci am benn complication wa men am na ci alxadri koo xam ci nit ci teer wi lay dund ci taax yi zol balaaxat lamañ bi set al baariat mu raw gaa yi wal alfaz nasiati ay kàddu yu leer naññi wal kalimaati jaamiat yi baat yoo xam ne dajale na maana yu bari wa tabai sahli nature bu simple wa tasarrufi ak def na ko neexe fil xawli ci wax joo xam ne alxalili du néew la xalilul kulfati du ko teg benn coona alkasir raw naxi taar bi bari lool al raqiqil xasiyati boo lambee mu nooy du sonal kenn wax jooja te day jëriñ wa kilahuma kenn nga nekk ñoom ñaar koy dund ci kaw ga ak koy dund ci taax yi loo am na fil balaaxatu ci côté balaax alxujjatul balaaxatu lay bu jot sëkk wal xawatu daame xatu force bu xóot wal xidhul faaliju pion buy gañe waxin la arab ma waxi noonu wal mëhyau naahiju ak yoon boo xam ne boo ko toppee dem fa nga bëgg a dem laa yësukkoona ñoom sikkuñ ne anal kalaama wax ci boppam taw umuradihim da leen a nangul topp leen omatul topp leen wal balaaxata balaaxa mel ko qiyadatihim seen moomeelu omatukaay la fuñ ko omat jëme mu nangu xat xawaw laq nañ fu noonu ay matière yi wax wastanbatoo ñu ballu loxo yoon ay sew ndeem bënn ko mu sotti wa daxalu ñu dugg min kulli baabin ci bépp bunt min abwaab fuñ dugg mën fa génn seen wax waalaw ñu yéeg sarax ci benn immeuble boo xam ne li bolooxi asbaaba ngir mën a jot njombaxtanu wax fa xaaloo ñu wax fil xatiir yi mbir mu garaaw am solo dinañ ci wax wala ma hini mbir mu doy di mën nañ cee wax wata fan na noo ñu xeetal fil xasi ci lu loof mën nañ cee wax wa samini lu duuf mën nañ cee wax lépp loo xam ne amul solo boo ko joxe arab mën na ci wax loo xam ne da ngay wàññee ko naw loola waaw lépp loo xam ne dañ koo naw ba ko yëkkati boo ko joxe arab bu ko nee wax ci loo xam ne da nga koy xeeb yàlla moo leen may wax wata xaawaloo daan nañu waxtaan fil xulli lu néew wala kusur al gu bari daawuñ xeeb wata saajo la ñuy jongante fi nas mi ci woy wa nasr ak wesar fa maa raawam tiitalu leen ñoom arab yi tiitalu leen illa rasulun karimun lu dul benn yonent bu tedd bi kitaabil aziz indi téere bu tedd di alxuraan loolu kes moo leen mës a tiital waaye kenn ñi mu loon wax seen kanam la yaatihi téere boo xam ne ko dikkal albaatilu neen min benn yeddi jóge ci kanam wala min xalfihi muy tanzilun min hakimin hamidin lu ñu wàcc mu jóge ci borom bi tabaraka wa taala nga xam ne ba dañoo xereñe ayatu ay ayam bu fasal ñu détaillé kalimaatu ay kàddoom bu bëhëra dominé al uqola xel yi balaaxatuha balaaxam wa zahar feeñ fasaxatu ak leeraayam ala kulli meex walañ ci kaw bépp làmmiñ wata daafar daal de rabbaloo injaasoo tënkam wa ijaas ak lottalam wata zahar feeñ am ndam xaqiqatuha lu làqoom wa majaasuhu ak lu fësam wata baarat lambu fil husni ci taar mataliuhu commencement bi boo waxee rek dafa mel buñ doon jaay leneen loolu day lambu wa maqaatihoo bu taxawee def escale pour déparaat lépp lu ñu doon jaay ci wax day lambu moom alquran wa xabat mu laq kulal bayaani bépp fasaha jawaamiuhu li nga xam ne moom la dajale ci wax wa badaiuhu dégg nga nan wax yu yéeme waxtadala daal di jub xocc ma ay jaasi ànd ak lan équilibré ànd ak lañ koy tënk yëpp xosnu nasmihi rafet nañ ko nosee
wanta baxa dëppoo muxtaar la si baadi ñu tànn ci alquran ala kasrati fawaidi ngir bari ay njariñam wahum ñoom arab yi afsahuma kaano min hadha baabi ma jàllal ñoo ñi gënoon a yaatule géew ci domaine bi wax wa asharu fil xitaabati rijalan ñoo gënoon a siiwle ba dee ci côté wax ay góor ay personnalité ay nit wa aksaro fi shi'ri wa saci irtijal bu dee côté sacu baat yu nuroo ak woy ñoo ci gënoon a bari irtijal ñuy oraaloo ñëw rek tuuru di wax wa awsa ñu gënoon a yaatule fil garibi ci indi wax ji tumu ranke wa loxoti ak langage ma xaalan ci lañu nañuy waxee bi loxotiñ seen langue boobee ñoom arab allati bi nga xam ne bi haa ca langue boobee yataxaawaroon ci la ñuy waxtaan ci seen biir wa manaziihim lati di ci def tendance boo xam ne yatanaadaloon ana ci la ñuy dégg jongante saariqan bihim alquran ñëw xaacu ci ñoom fi kulli xiinin ci jamono bu ne wa muqarri an lu mu fëgg sa nopp yi bid'atan wa isriina aman ñaar fukki at ak dégg nga ne dégg nga et quelque ala ruusil malai ci bopp gaay notable yi aj mel ni ñëpp di toog di ko déglu borom bi wax am bis mu wax leen ci sourate Yunus ne la am yàquloona iftiraaw ñoom dañuy wax ne yonti moo créé alquran ay arab ngeen gis nga tagg bi ñu leen tagg yéen ni ngeen mel xul ne leen faatu indi leen bi suuratin benn saar mislihi bu mel ne alquran wa doote ngeen dem ñaan ngeen demandé woo leen man istata'tum képp ku ngeen mën a woo mu jàppale leen min doonillaahi ngeen teg fee yàlla seen xërëm yi ngeen di ñaan bu ngeen ñaanee ñu may leen ko lu ngeen soxla bu ngeen ko ñaanee am ko dem leen ngeen ñaan ko in kuntum bi ngeen nekk saadiqiina ngeen indil ma benn saar bu mel ne alquran wax leen ci suuratu baqara ne la wa in kuntum bu ngeen nekkee fi rey mi di sikk sàkk mi ma nazalna ci li ñuy wàcc ala abdina suñu jaam bi di sayyidina muhammad ngeen am moo ko wax ak waxu ko faatu indi leen bi suuratin benn saar min misli bu mel ne alquran wa doo dem leen ngeen ñaan suhadaa ko seen yàlla yi ngeen tudde ay yàlla min dooni laay teg fi yàlla in kuntum saadiqiina lu ngeen ko mas a def wax leen ci suuratul Israa xul nee leen la in ijtamaatil insu wal jinnu gis nga nit ak jinn buñ dajale woon ala an yaatu pour ñu indi bi misli haazal quran ci lu mel ne alquran bi laa yaatoona bi misliha duñ ko mas a indi lu mel ni moom walaw kaan donte nekk na baadum ñenn ñi zahiran di jàppale li baadi ñeneen ñi dégg na ne pour am ndam du mas a sotti wax leen ci suuratu Huud xul nee leen faatu indi leen bi asri suwarin fukki saar kes min mislihi yu mel ne alquran muftariyaat ñu kari comme moo ko kari indi leen rek fukki saar dégg na ne yoo xam ne dañ koo kari te ay aram ngeen waaye dara sottiwul sadaqallahu alazim